asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma fukki fan ak ñeent ci rajab muy weeru ndaje koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma baal yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku def alalam ci yoonu yàlla dees na ko fulal tuyaaba ja juróom-ñaar téeméer yoon xadiis bi an-nisaa yi génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutibat lahu bi 700 da'f axrajahu nisaa'i. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h45 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom timis 19h05 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili gee 20h16 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett di so 19h1 minute juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin